asalaamaaleykum. Gis nga lex booy fóon di ko raay jékki-jékki ni ci mbéj réel am na lu xew. Gis nga xale yu jigéen yi ma gis ñu ndaw ndawaan nii moom ku ci takk te amoo xolu muñ di nga leen pattal wala nga làggil leen loolu moom maa ko wax. xale yu jigéen yi ma gis ku ci takk mënoo muñ di nga leen gaañ toog di ko réccu dañoo saf làmmeñ war na baat moom xalaatatuñ ko war na baat seen jëkkër xalaatuñ ko amuñu kilifa amuñu sutura loolu lépp mi ngi ci ñoom. xale yi ko ni ci benn mun la 152 arrière di la xaatami sa jëkkër te léegi li gën a bari nag moom xale yu jigéen di ko seeyee mu bari lool mooy saaga ndey sa jëkkër léegi moom dañ koy damoon sa jëkkër bu ne benn nga ne ko sa nangam taanu ndey taxaw di ko xaar loolu ban sëy la. te bu la xuree nga génn taal télé taal rajo lii la ma def d'accord dóor kenn du ko nangu jigéen kenn du ko laal boo yoree mënatoo yor dellool ña la joxoon ci njëkk ak teraanga mais lan nga def ba ñu dóor la dama bëgg nga ni lii laa def lii laa wax mu dóor ma. en général nag laa wax ñëpp parce que lii kii wax bari na ñu koy dund ci biir kër yi.